mbokk internet yi ñu ngi leen share bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activé cloche bi bu leen kat di fàtte nag di like vraiment c'est très important bu leen nekk aussi di bàyyi seen ay commentaires. xibaar ñu tàmbaleek ak leen mooy ñeenteelu bëccëg buy soxal segg pour jëm ci leen mooy mondial 2026 ñu mën cee jàpp Burkina bi nga xam ne ñu ngi ci jafe-jafe nag dañuy mujj tembo ak Sierra Leone 2-2 match bu spectaculaire Ghana daan ñeenti bal ci net Centrafrique ñu nemmeeku ñaari joueurs yu triplé Jordan Ayew côté Ghana ak ki nga mooy Louise Mafuta côté Centrafrique ek ci yeneen jonte Guinée dafa mujjee lajj nag devant Mozambique nekk 1-0 benn créé la surprise devant Nigeria bi mu ngi ci jafe-jafe ndax jàppaleen ñeenti match 3 match nul benn défaite jàppaleen ñaari bal ci benn lañ leen di daan kon ñoom aussi ñu ngi ci guddi gu bët setagul Guinée Bissau Égypte dañuy mujj tembo nag benn waaye ci poule boobu Égypte mooy doxal avec 10 points Algérie ginnaaw gi bañ lajjee devant Guinée nag ñooy fekk ci Ouganda daan leen ñaari bal ci benn di ndam boobeekat dana leen may ñu doon leader seen ab groupe. jonte ñu ndar ko wéyle pour rappel ci mardi bi ek jàpp leen Cameroun foofee nag ginnaaw gi seeni jour bañ defee forte caractère nag ñu daan Cap-Vert waaye ñoom mën naa ne pour gi wundeegul comme ni nga ko waxee tension yi kat mi ngi am ci Samuel Eto'o ak ministère boobee comme ni nga ko fësalee nag fekk foot bi nga xam ne kii nga xam ne mooy seen njiit jàpp leen staff bi nga xam ne nag ñoo waroon accompagner les Lions indomptables ministère bi balaa nag dëkk bëggoon wàññi ci noonu jàppante mën naa ne weccoo ci wàllum kàddu amoon na foofee ek jàpp leen buñ mayul kuréel bi ngeen mooy FIFA nag dina leen tegay daan comme ni nga ko fësalee booy soxandikoo ci camp foot ek repris par foot mercato waaye teewul benn yoon seen ay joueurs buñ duggee ci terrain bi comme ñeen xew mën naa ne ñoom coow bu amee seeni joueurs dañuy surpassé wu ek ñu wéyale xibaar yi ci match xaritoo yi am na doon nañ ko amal foofee nga xam ne mooy diwaan bu Europe jàpp leen Pologne seen joueur bi mooy yoo ci Karol moom kat dafa dugal di dem célébrer malheureusement mu amee gaañu vraiment rare la ñuy gis lu ni mel ek kii nga ne mooy Lewandowski moom il est sorti sur blessure kon polonais ñi ngi retenir seen suufu ndax 6 jours donc de moo des ñu tàmbali Europe bi ginnaaw ku ci mën ni Milik ek jour bi may bëgg lim ni dafa forfait nag buy soxandikoo ci kayitu xibaar muy Frenkie de Jong xam ngeen ne seen jonte bi ñu amal ci classico bi contre Real mooy action boobee contre Valverde ci la Séville bi yëngoo nag Séville boobee nag jàpp leen mënul wér ci diggante bi ci noonu nee nañ du jël benn risque ba tax nag dina delluwaat ca Barcelone préparé voilà li nga xam ne mooy la saison prochaine ginnaaw gi xibaar boobee ba mu jibee nag naam ñëw naa l'entraînement collectif mu ne vraiment am na lu ko metti loolu ndax liggéey na voilà nag liggéey yu metti bu ko defee kat sa vie boobee mën a wér waaye nag temps lay laaj ci noonee voilà nag benn rêve loolu mu ñëw représenté PM boobee porté kat maillot des oranges mu chanté seen hymne national vraiment nag mu ressentir lii nga xam ne mooy jàppale bi nga xam ne supporter yi dinañ leen ko defal comme ni nga gisee ci yeneen match yëpp moom nag nee na dina doon nag supporter comme ñëpp bu ko defee kat mu indil ndimbal PM boobee ek dina teewee seen ay match. ñoom ñu ngi ci wàccaay ndax ñoo war a ubbi la bal ñooy war a dalal xew boobee mooy Allemagne waaye nag jàppante dafa doog ci kii mooy Antonio Rüdiger ak Niklas Füllkrug bi nga xam ne à l'entraînement nag kookee di Rüdiger moo ko tàkkale ek tàkkal boobee nag neexul dara attaquant Dortmund boobee ek ci noonu xaw nañ jàppante seeni ay coéquipiers sax ñoo leen mujj séparé bu ñu soxandikoo ci Bild ñenn ñi sax ñi ngi tooñ naan voilà défaite bi am na ko ci final bu Ligue des Champions bi moo ko metti ba léegi waaye xam ngeen ne loolee parfois dina am entre coéquipiers ek nag li ngeen di gis ni xam ngeen ne mooy waa Argentine bém ñu ngi waajal li ngeen mooy Copa bi ek jàpp ne sax doon nañu amal match xaritoo contre Équateur ñu daan 1-0 ek comme ni nga ko fësalee bi mooy seen maillot d'entraînement avec 3 étoiles lii kon rien à dire ek nag ñu utali foofee ca France wax as lëf seen ay xibaar benn fonds d'investissement kat dafa noppee teg koppar yu takku lool mën a indiwaat Bordeaux bi nga xam ne ñu ci jafe-jafe jàpp leen bu baax ñu mën a ñëw doxal ci li nga xam ne mooy Ligue 1 bi ginnaaw gi bañ wàccee lu mat ñaari at a ngi nii Bradley Barcola joueur bu Paris Saint-Germain boobee xam ngeen ne Lyon kat ñoo leen ko jaay moom nag jàpp nañ ne moom mooy le meilleur recrue de la saison ku ñaan Youssouf Fofana dina quitté AS Monaco léegi leer na Fabrizio Romano moo fasal xibaar boobee Fabrice Housskin mu nekk kii di Mamadou Sakho kat voilà dina signé nag foofee ca Torpedo Kutaisi foofee ca Georgie moom mi nga xam ne jàppale daan doxal ci Liverpool bu ci mujj mooy Montpellier bi amoon na fa jafe-jafe mujj fa quitté ku ñaan Georges Mikatadji jàppaleen bu baax moom aussi confirmé nañ ne dina quitté club biir mooy Metz contre doxal benn yoon ci li nga xam ne mooy Ligue 2 bi
comme niñ ko fasilee moom nag nee na dafay desandi doxal de ci lii nga xam ne kat mooy Ligue 1 bi buñ sukkandikoo ci ay kàddoom juróomi club nag bëgg nañ ko lool buñ sukkandikoo ci RMC lu ci mën ni Olympique de Marseille. Usain Bolt biir mooy record man ci 100 mètres ak 200 mètres jàppale nag dafa amee gaañu ci benn match de charité bi ñu doon amal nag foofee ca Londres rupture du tendon d'Achille nag la amee buñ sukkandikoo ci RMC Sport. comme ni ngeen ko gisee kat ci natal bi mu posé ko ci ay réseaux et que nag les stades pour les 3 prochaines finales européennes Ligue des champions déwén nag Allianz Arena lay amee foofee ca Munich kon waa Bayern ñoom de compagnie nee na dina doon lu spécial dinañ wane seen bopp pour mën a doxal seen stade boobee on verra bien. Europa League foofee ca San Mamés foofee ca Bilbao lay amee Ligue mooy Conference League foofee ca Stadium Wrocław foofee ca Pologne comme niñ ko fësalee ci këru xibaar yi coow nag dafa judd foofee ca Espagne ginnaaw gi bu yëkkatee ay kàddu jëmale ko ci li nga xam ne mooy coupe du monde des clubs bi nga xam ne kat jàpp leen dañoo yokku équipe bi rien que kat pour wàllum koppar ak wàllum business jàpp leen bu baax nag parfois ñu sonal nag joueurs yi ndax dañu leen di teg ay charges yu 10 kookee di Carlo Ancelotti foofee la waxee mu ne nag coupe du monde des clubs boobee nag Real kat du bokk benn yoon kat ci jowante boobee comme ni nga ko fësalee ndax mu ne FIFA kat teg ay coono donc kat lay teg ay joueurs yi mu ne nag Real Madrid comme yenn ci ay club yu bëri kat dinañ rejeté kat gàntal seen invitation boobee ndax Real mu ne voilà dafay jar lu mat 20 millions d'euros bu fekkee nag ñoom na leen nañ teg koppar yu ni mel ñu ñëw kat buñ suxandikoo ci ay kàddu waaye ginnaaw gi kat ba mu fasalee kàddu yooyu Real kat immédiatement ñu weddi ko ba mu set wicc mu ne kat Real jotul benn xibaar bi nga xam ne naan kat ñoom nee nañ duñu bokk ci jowante yu FIFA yooyee kon weddi nañ ko ba mu set wicc ci loolee Real nee nañ sera bel et bien présent ci mondial bi pour la saison 2024-2025 ndax ñoom kat nee nañ dañuy continuer di rêver kat seen millions de fans yi am nañ ci monde bi bu ko defee kat ñu amaat beneen raaya ak Carlo Ancelotti moom kat ginnaaw gi coow loolee ba mu jiddoo mu ne interview bi mu doon ko amal ak ku ñaan journalé mu ne propos yi wax na ko ci coupe du monde des clubs comme ni ma ko waxee nag jàpp leen mu ne nag nuñ ko interprété waxewu ko noonu mu ne nag jàpp leen dara mënul sut ay intérêt bi nga xam ne am na ko ba tax na kat nee na résulté wul benn yoon kat tournoi boobee jàppale nag possibilité ci wàllum possibilité la doon waxee jàppale nag mu ne moom ak Real de Madrid dina def la tout kat bu defee ñu am yeneen ñi raaya buñ soxandikoo ci Fabrizio Romano ek jàppaleen bu baax moom sa àdduna ci kii nga xam ne mooy Toni Kroos mu ne nag jot naa waxtaan ak moom voilà nag ak la ca topp comme buñ soxandikoo ci Fabrizio Romano et nag li mu bëgg mooy mu changer avis mu ko defee kat mu doxal la saison prochaine avec les merengues kon xibaar boobee des na ko toppandi et pendant ce temps moom kat mi ngi waajal tranquillement Europe bi nga xam ne dina tàmbali dans 6 jours en vélo et mi ngi def une petite balade comme niñ ko fësalee. ñu àddu ci kii nga mooy Vinicius Junior bi nga xam ne jàppale solo nañ ko lool ci wàllum racisme jàppale nag. ginnaaw gi kat yenn ci supporter France bañ ko doon yàq lu mel ne Keteme ñi ngi fësal ne kat ñooñee jàpp nañ leen nag ñu condamné leen ginnaaw gi kan dogal boobee ba mu wàcc moom kontaan na ci lool mu ne nag condamnation bu historique la nag bu ko defee kat loolee mën a dakk ci li nga xam ne mooy sphère bu football ku ci mën a njiit bu Liga biir mooy Xavier Tebas rafetlu na lu nu mel nag ba tax na kat mu ne nañ kat wéyale kat lu nu mel ñi nga xam ne kat dañuy proférer ay insultes amuñu place ci stade kon nañ leen teg ay daan kon ñooñu jàpp nañ leen ek nag Barça nag dafa bëgg a gàddee Joao Félix bu ñu soxandikoo ci kayitu xibaar yi de même que kookee di Joao Cancelo bi nga xam ne City moo leen ko abal kon ñoom dinañ seqal ay waxtaan ak seeni club respectif ñu àddu ci Pep Guardiola ndax kat dina delluwaat ca Barça benn laaj la bi nga xam ne taskatu xibaar bi voilà nag jibal na ko mu ne nag vera nag tëj na ay buntam pour mu delluwaat ci club bi nga xam ne def na fa ay jaloore kon moom kat nee na du fa delluwaat waaye kookee di Guardiola mu ne ci ëllëgu Bernardo Silva nag mu ne ay rumeur dong kat la ñuy fësal ci li nga xam ne mooy presse bi ci ndawam boobee waaye li leer ba leer kat jusqu'à présent kenn tegagul benn offre naan kat dañ ko fa bëgg jële ega sax rawatina Barça bi nga xam ne sax ñi ruuma naan mën na fa utali lu ci mën ay Mundo Deportivo parce que loolu nañ xibaar boobee ek ndawam benn mooy Julián Álvarez seen joon ba ñu amal contre Équateur ñu daan benn ci dara moom nag voilà il a brisé le silence ginnaaw gi joonte boobee mu ne nag li leer ba leer mooy que li ñuy wax voilà nag ñi ngi wax ci ay mbir waaye moom il est calme nag et que il est à l'aise et que kontaan na lool foofee ca Man City waaye nag liy xew xamaguñ ko nag
on verra bien kàddu yooyu mu koy xamante en zone mixte ci ESPN et ci saison bi pour rappel avec les Sky Blues 11 bi 9 passes décisives ci 31 matchs yi mu doxal en tant qu'attaquant kon néew na li ko néewal nag mooy temps de jeu bi muccul ayib lool. Chelsea nag seen taxawaay ci ndaw benn mooy Levi Colwill voilà nag changé wul benn yoon nee na kat amuñu benn mbébét naan dañ koy jaay kon moom kat dañ koy garder ndax benn joueur bu am solo la pour ñoom. Manchester United jàppale bu sukkandikoo ci kayitu xibaar yi kii nga xam ne mooy Jadon Sancho dinañ ko jaay ko teg 40 millions de livres sterling waaye du Dortmund dong de beneen club bu ko bëgg voilà nag mën nga manifester teg offre bu ni mel. Japonais bi mooy Daichi Kamada bi na daan doxal ca Lazio comme niñ ko fësalee moom nag utali na ca Premier League ak club bi mooy Krasnodar de sa place en tant que agent libre kasa amal na visite médicale am kon du yàgg dara mu sëgg ci ay kayit xaatim contrat. talent brésilien bi mooy Luis Guilherme moom bawoon na ca Brésil nag utali foofee ca Angleterre jàpp leen ci bés yi dugg nii dina amal lii nga xam mooy visite médicale buy lépp yembeekat mu doxal ci West Ham pour rappeler Hammers fay nañu Palmeiras lu mat 20 millions d'euros ak i mbaqus. ek Liverpool nee nañ pour ñu jaay kii nga xam ne mooy Luis Diaz AS moo fasal xibaar bi au moins dinañ jeg 75 millions d'euros pour rappel Barça mi ngi ci coup boobee. ek Bayern na kat ñi ngi liggéey bu ko defee ñu dalal kii nga xam ne mooy Jonathan Tah défenseur allemand boobee di doxal ci Bayer Leverkusen. ñu wax as lëf foofee ci Arabie Saoudite Al Nassr nag mi ngi ci waxtaan yi. bu defee ñu signé kookee di Chelsea bu sukkandikoo ci Fabrizio Romano kon affaire mi ngi avancé bu baax a baax ek bu fa ñëwee sax dina xaatim contrat buy dem ba juin 2026 ek ñoom ndar nañ teg ci portier polonais boobee buy bawoo ci club bu Viedama bi lu mat 18 millions d'euros bu sukkandikoo toujours ci ay xibaaram. bu fa bawoon nag Juventus dinañ ut ki nga xam ne dina ko utu ci noonee portier Monza bin moom lañ tabb ne mooy góol bi fa gën a xarañ muy Michel Di Gregorio jàpp leen bu baax nag kookee di seen directeur sportif dëggal na lu ni mel mu nekkat voilà mën nañ ko jaay ceeti bi pour rappel Juventus nag nangoo naa teg lu mat 18 millions d'euros ak dëy ay mbaqus la bu ko defee kat ñu signé le portier italien de Monza. les négociations de renouvellement de contrat ci Bayern ak Alphonso Davies nag vera nag ci bés yi dugg nii dina doon lu décisif xool ba xam dina fa wéylee wala boog du fa wéylee bu mënul antu nag dinañ voilà ñu ngi préparé seen ëllëg bu ñu soxandikoo ci Gazeta it ci suuf ñuy waxtaan ak Milan ñu ma leen jaay kookee di Théo Hernandez doomu français boobee. ñu wéy la xibaar yi addu si li nga xam ne mooy programme pour suñ gayndee li des ci atum 2024 bi luy soxal nag éliminatoire bu mondial 2026 jàpp leen bu baax ci atum 2024 bi duñ ci amalaan ay jonte xaar leen ko 2025 ak Sénégal dafay utali fa fay Soudan moomee bi nga xam ne war na dalal son voisin bi mooy Soudan du Sud kon match boobee aussi des na ko toppandi. et que ñu ngi fësal suñu gaynde dinañ jonte 6 matchs comptant pour les éliminatoires de la CAN 2025 en septembre et octobre ak novembre 2024 comme ni ñu ko fësalee et que Sénégal nag sera dans une poule de 4 et que ñaari kat ñooy am seen ticket bu leen may ñu doxali foofee ca Maroc waaye kat CAN boobee pour l'instant kuréel bi nga xam mooy CAF jàppagul date bi nga koy doxal ci atum 2025. buñ soxandikoo ci kayitu xibaar ñi ngi ragal kii nga xam mooy Nicolas Jackson nag voilà du nekk en forme en début de la campagne pré-saison bi nga xam ne l'année dernière wane woon na boppam bu baax a baax foofee ci États-Unis waaye buñ mayul ka voilà du ko mën a teewee ndax dafa amee gaañu à la cheville suñ joonte bu ñu amal contre RDC kon xibaar boobee aussi des na ko toppandi ndax gaañu cheville lu ci bëri kat voilà mën nga toog ay semaine waaye nag mën na wér waaye forme bi kat la ñuy ragal. du fa nekk kon ñu souhaité que pour rétablissement kii nga ne mooy Laye Diaw jàpp leen bu baax nag mu ne d'accord benn yoon ci Sadio Mané doxalee en tant que leader ndax mu ne fóotu biir nekk la nag mënoon na ko waxee voilà ak kookee di Aliou Cissé waaye mu ñëw étalé ko ci li nga ne mooy presse bi jàpp leen sax Sadio Mané kenn laaj ko moom moo nekk ci teyu bakkee na mu ne système bi voilà laajoowu leen ma ko waaye voilà war na nga xoolaat et que nag du moom donc Sénégalais yi bëri loolee la ñuy dikk nga convoqué sa liste sans latéraux loolee aussi problème la waa ko diis waaye nag kookee di Laye Diaw mu ne bu sañoon vraiment nag naam problème la dëgg la waaye nag mënoon nañ ko def footum biir nekkoon loolee mooy xalaatam ci nancoo bi gaa ñeemal fa fekk xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.